salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di jox rendez-vous le 18 octobre à Canada Montréal. suñu premier face to face entre Sa Thiès Modou Lo. ci centre Charbonneau. ñi ngi ci woo ñëpp nañ ñëw feete ko ñi ngi woo ñëpp ñu teew déglu kàddu yi may jox Modou Lo delloo ma ko dinaa ko dénk kàddu yi ko mbër mës ta dégg dinaa ko def lu ko mbër mës ta def. boobu yëpp lamb la doy discours boobu affaire lamb la sax. centre Pierre Charbonneau la ñu war a daje Modou Lo ak Sa Thiès ci face to face bu mag a mag mbokk yi maa ngi leen di def rendez-vous le 18 octobre. mbokk yi ñoo ko déggandoo festival international de la lutte sénégalaise à Montréal le samedi 18 octobre 2025 au centre Pierre Charbonneau face to face Modou Lo Sa Thiès combat Ama Neex Coach Bakary combat Boucher Ketchup Badou Zaki Liu Diane Songotine Ada Fass dina fa bëre Fils de Tigre dina fa bëre les billets sont disponibles sur www.buzzpro.com. Lutte TV waaw waa kër kan Beuz ak Lamine ak Père Pala mais yéen seen dio bi moo neex quoi yaax Père Pala quoi mais Lamine man instant bii nii gars yi dañ ma la jox combat rek. léegi Lutte TV Awards lan nga ci wax. waaw Lutte TV Awards si kaw le 11 octobre la. le 11 octobre waaw Lutte TV Awards le 11 octobre Radisson waaw foofu day neex. initiative bi noo ko gisee. mais daa rafet. waaw instant bi lii day avancé làmb quoi waaw lii day avancé làmb lii nice quoi yéen ñi nga créé quoi defar ko waaw. ok nga ni gars yi nañ la jox ci combat yi. gars yi ñoo la jox ci combat yi ma bëre. Lamine yow ren bëre woo la. ren bëre moo. loolu la tere bëre ci yow la wala ci adversaire yi. non ci adversaire yi la. est-ce que doon nañ dox sa combat. waaw doon nañ dox sumay combat kay. yan combat lañ dox. combat ñu dox bari na mais ci adversaire yi la doon yàqoo. ay combat yoo xamante ne yow lañ waroon may sens. wala weeroon may sens. non man suma morom manuma may sens li ma def si làmba ji sumay morom dafa guñ ko. waaw champion nga de. waaw maa daan Coly Faye maa daan Pape Ndoye. waaw daan Tafa Leer. daan Tafa Leer. waaw doy na sëkk ci palmarès. waaw daan Guy gi 2. daan Pape Ndoye. daan Tafa Mbër. waaw daan Tafa Mbër waaw. billaahi vraiment champion nga. waaw mais làmba tërëdi rek mais sumay morom mënuñu maa may sens ba ma ñu mayul sens mënuñu maa may sens gars yi dañ ma war a jox combat mu bëri quoi man sumay morom bari na si làmba ji du jeex. comme kan kon booy ay ñaamu ndaw façon yooyu yëpp sumay morom lañ waaw ñooñu ñëpp sumay morom lañ. dañu dox seen combat yow ñaamu ndaw. non kañ doxu ko moom kañ doxu ko mais buñ ma ko joxee ma jël ko de. Bébé Guy gi sax na ñëw ñu bëre. non. waaw moo tax. Bébé Guy gi na ñëw ñu bëre. pare nga bëgg champion la ndaanaan la. pire. waaw champion la ndaanaan la. waaw ñang baalo tamit na ñëw ñu bëre. mais bëgg nga combat bu métti de nu mu demee noonu. man mosuma bëre combat bu yomb. ñi nga wax ni mënuñu laa bañ. waaw amul kenn ku la ci mën a bañ kenn mënu ma see bañ. defuñu fi lu ma fi deful. waaw instant bi moom defuñu fi lu ma fi deful. mais rythme ñang baalo nag instant est-ce que yow mën a attan. kala. rythme ñang baalo rythme bu mu yor nii. non ñang baalo loolu combat la Lamine loolu bu ma ko amoon nii stade bi dina neex de di nga gis leneen. gërëyee la quoi. gërëyee la waaw gërëyee la te jàmbaar la. waaw kooku moom bu ma ko amoon moom non di nga gis làmba ju garaaw. lan nga gis ci ñang baalo ba tax nga bëgg a bëri ak moom. non jàmbaar laa gis si moom te combat am day métti day yàgga te man dama bëgg combat bu métti di yàgga ñuy demaa ñëw loolu moo tax yow xam nga ma yow Lamine yàgg nga maa reporter làmba masuma bëri combat bu yomba. mais ñang baalo dama gis combat moom double moteur. combat mi mujj yi rek. waaw boo xoolee li muy teg ay adversaire am. waaw ay adversaire am attanuñ ko. ñang baalo loolu bu la ko tegee yow da nga ko résister. non loolu teg ko moom lu mu attanu. non loolu mënuma kaa teg man maa ko mën a teg loolu noonu man maa ko mën a teg combat boobu Lamine du taxaw si mu taxaw. Jacob Baldé loolu tamit làmb la mais bu ma amoon ñang baalo moom moo ma gënal. boo amoon ñang baalo moo ma gënal. Père Bara fi mu laaj yombul de. xam nga kii day xale boo xamante ni. dafa bokk ci làmb ba pare def ay jaloore léegi la limal palmarèsam nga xam ni kii yàgg naa dégg wiiw kon bu taxawee tey nga koy proposer mu ne bëgg na ñang baalo damay jàpp ni combat bu jaadul te war nañoo mën a bëre li ci des nag mi ngi ci à l'appréciation promoteur yi ñoom ñu xool combat bi mu neex ñu dox ko wax ko mais man jàpp naa ni
combat ngi noonu. waaw. bébé guy gi. bébé guy gi oui bébé guy gi junior. bébé guy gi. bébé guy gi. waaw bu géej waay moo jël kalaaf bi. mu jël kalaaf bi waaw. kooku kay xam nga ne dafa war a taxaw kon. parce que kii moo waroon a bañ. ndax moo jiitu. su retourné ni bëgg na bébé guy gi man xam naa ni bébé guy gi du bañ te dinaa ci wax ak Abdoulahat Ndiaye ndax combat yu neex lañ bëgg a dugal ci kalaaf bi te kooku combat la boo xam ne man dama defe noonu moom gàmm mooy bañ mais comme moom laaj na ko làmb boole na la. non baax na na ñëw bébé guy gi tamit baax na. waaw ñoom ñaar ku si ñëw baax na ñang baax la bébé guy gi. combat yu jaadu la ay combat jàng la ay combat xale la jàppaleen daan leen. waaw incha allahu rabbi. la wax si revanche. Tapha Mbeur. non revanche est-ce que man maa may revanche. Diop 2 tamit combat la. Diop 2 combat la bu bëggee si moom la des ah. waaw bu bëggee si moom la des lamba ju neex la tamit waaw yow tamit yaa ngi génn lamba yi quoi waaw yaa ngi génn combat yi loolu mooy ay combat. billaahi. Liss boobaa waa Rio ñëw yëpp stade bi ba mu fees ñu jàpp daan. Liss Ndiago da ngeen di bëre wala du ngeen bëre. Liss Ndiago. Liss Ndiago dañuy bëre kañ. dañuy bëre buñ ma ko joxee tamit ma bëre moom ah. waaw. Jow daal pare nga pour. man waa Tëngéej laa dul bëre. waa Tëngéej laa dul bëre waa Tëngéej. Caatu Daouda Fall. waa Tëngéej laa dul bëre. doomu daangu nee na sa diggante Caatu Daouda Fall ne. ah lamba la. Caat xajam na de. ah moom bëggoon na ma fi ay temps ah. waaw toppoon na sama ginnaaw sama waa ji moo taxoon jëlu ma ko moo ne ma bu ko jël. waaw. ah mais ba mu daanee sa waay koy nga ko waroon a jël ko. non saa moo waxoon bu ma ko jël. waaw loolu tamit lamba la de. jox na la ndigal léegi pour nga jël ko. waaw. saa yi ñoom ndigal li jóg na. xam nañ saraxam. billaahi yooyu yëpp ay combat la man instant bii nii combat bu baax buy ñëw amul sax ay nangam damay ñëw dëggal sama boppa def li ma daan def daan. yow combat yi mujj nii yàkkamti moo tax daanu ma barka alxuraanul karim yàkkamti Lamine. waaw gars yi dañu war a jël ma bëre. ok jeex na. maa ngi topp sama gars yi seen ginnaaw ñu teg ma si yoon ma àndaa ñoom ñu di ma teg si yoon doomu dàngu Youssou Ndour. comprends nga. waaw maa ngi topp seen ginnaaw ñu di ma teg si yoon. jaajëf xam nga mais yàlla baax na kontaan nañ tamit. mais yaa per paala seen duo daa neex. yaa per paala. Lamine xanaa. Lamine kontaan naa de. jaajëf jaajëf. I don't care nu ma def laay waxee dama ne xoolal réew mu sama bopp dama ne li nga wax amul amul wallaahi li nga wax amul man maa daan si àddina wala déggoo ma man Bakary du ma ñëw ñu de lamb ju ñëwagul kenn du ko bëre lamb ju ñëwagul kenn du ko bëre Sa Thiès dafa am safara